أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waa groupe Fass Odessin ñu ngi leen nuyu di leen ziar macha allah mbokk Alassane Diallo la Alassane Diallo loolu incha allah ak ci boppam dafa am yu bari yoo xamante ni gaa yee ko ci laxas te fekk bokku ci xam nga dafa am loo xam ne yàlla tudd na ko mais boo gisee tey jii ci xadis yi ni ñu ko indee ak ni ñu waxee ni noonu la ko yeneen bi doon defee dafa am ay muskila ay taxaw seetlu yu bëree bëri boo xool daf cee am tey jii mu ngi mel ni safa ak marwa xam nga loolu yàlla tudd na ko inna safa wal marwata min sha'airillah fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima xam nga loolu yàllaa ko jàngale ci safa ak marwa moom nekk na parcours boo xamante ni képp ku aj doo am benn bàkkaar ci nga dem ci nga def safa ak marwa parce que loolu visite la maanaam wër kaaba ga aussi xam nga loolu yëpp dafa nekk loo xamante ni maanaam wër gi nga war a wër kaaba ga loolu it maanaam aaya la waaye léegi juróom-ñaari yoon maanaam tawaaf nga war ko wër juróom-ñaari yoon safa ak marwa nga war koo def juróom-ñaari yoon juróom-ñaari yooyu loolu maanaam alxuraan indiwul loolu waaw léegi kan moo ñu indil juróom-ñaari yooyu waaw kan moo ñu indil coono yu métti yooyu noonu juróom-ñaari yooyu kan moo ñu ko indil te yàlla waxoon ni yàlla booy xool jàngale na ba jàngale loo xamante ni ay mbir yu teer a teer yoo xamante ni ci alxuraan da nga ko fay fekk lu jëm ci mbirum lekk waaw lu jëm ci mbirum ba ci ni ñuy lekkee ni ñu war a jàppee janaaw bu tojee ak mbirum àtte ci wàllu njaaloo lu mu mën a doon booy xool lu ci bare bari ci mbir yu teer a teer yàlla indi na ko mais juróom-ñaari yooyu noonu ñu ñuy indil ak juróom-ñaari yoon ci safa ak marwa juróom-ñaari yoon ci aj maanaam ci ni ngay wëree kaaba ga ak ay xajaratul aswad maanaam léeboon ak lippoon yooyu ñu wax ci biir affaire yi ngeen baal ko maanaam kan moo ñu ko indil loolu la incha allah waaw loolu la incha allah man moom damaa bëgg mu leer quoi damay gëstu nag ci nga tuma demee damay laajte ba mu leer loolu la incha allah kan moo ñu indil loolu maanaam fan la jógee kan moo ñu indil loolu ci biir diine ci loolu la incha allah. ma amaat beneen laaj tamit ci aj boobu nga tudd maanaam lu aju ci sànni jamra loolu tamit bëggoon naa nga ñëw ci fan la ko yàlla jàngale. waaw sànni jamra quoi xeer yooyu ñu wax ne juróom-ñaari xeer yi nga war a sànni pour dàq seytaane fan la yàlla jàngale loolu te ñun xam nañu ci alxuraan yàlla jàngale na mu leer nañ ñi ci ni seytaane moom benn nekk na loo xamante ni du objet seytaane énergie la maanaam jinne ci boppam bu fekkee loolu ngeen ci jublu yéen seytaane moom kenn du ko dàqee noonu seytaane dafa am ci loo koy dàqee ci a'uuzu billahi min shaytaani rajim parce que yàlla jàngal loolu maanaam ci booy jàng alxuraan na nga musu ci seytaane bu fekkee tamit am nga jax-jaxal ci wàllu seytaane ñëwal la nga musu ci seytaane mais seytaane ni ngay musuloo ci moom ci kàddu la parce que ci kàddu ngay musul yàlla professionnel defal intervention mais da ngay xool mbir yooyu noonu li ma la wax noonu ci wàllu kaaba gi ci wàllu juróom-ñaari xeer yooyu ñu war a sànni kan moo ñu indil loolu waaw loolu bëggoon naa ko ku mën a doon ci góor nga indil ma loolu waaw fan la ko yàlla jàngal ci alxuraan waaw loolu tamit am mbir la moo xam ne laaj la daal loolu la incha allah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal maa ngi jot léegi ay message mu nekk ay message yu am solo am ci koo xam ne wax dëgg yàlla laal na point bu am solo ni point yooyu nga xam ne moom lay laaj ci wàllu aj xam naa nag dafa mel ni yeneen gaa yay wax yeneen gaa yay wax alxuraan ak dama ragal na xëy na ñoom la koy laaj ndax loolu ay point la yoo xam ne yàlla dogal na en 2019 vidéo 39 waxoon nañ ci maanaam bëri na yoo xam ne nit ñi ñoo ko dugal ci mbir yi mais nekkul loo xam ne lu yàlla jàngale la bokk na ci par exemple soo demee ci aj li nga xam ne moo tax mu compliqué maanaam ci suñu jamono yi lu tax mu cher lu tax muy bëri ay raj-rajloo muy xat buuxante baak yooyu yëpp li koy waral mooy lu yàlla yaatal la nit ñi xatal ko ndax yàlla su waxee na alhajju ashhurun maalumaatun comme ni ko kii waxee ci audio bi ne wazkurullaha fi ayaamin maadudatin nga xam ne yàlla ci boppam wax ne aj gi ay weer yu ñu xam la gars yi ñoom ñu ñëw def ko ay bis yu néew nga xam ne soo xoolee demande bi day bari buuxante bi bari gis nga sax comme maam xeetu jéye yi nga xam ne juróon na ko ay at ci ginnaaw ba ay nit ñu baree bari deewoon fa loolu lenn la ci te it ak leneen bëri na sax parce que par exemple su ngeen demee ci aj gi li ñuy wax ñoom rendi jéggi
sukkuuk yooyu nga xam ne nit ñi da ngay joxe sa xaalis ñu jox la ab ticket. alors que soo demee ci alquran su ngeen demee ci lu mel ni suratu hajj muy surat 22 lu commencé aaya 26 ba aaya 37 yàlla moo ngi jàngale foofu ci wàllu aj nga xam ne la nga xam ne moom lañ fay rendi nga xam ne moom lay wax ci suratu baqara muy surat 2 aaya 196 muy hëdd yu booba yàlla wax na fañ ko war a rendee lu wax ne summa mahilluha ila al bayt al atiq foofu ci suratu hajj ak yàlla lam ca wax nga xam ne soo ko amul da ngay woor 3 fan ci aj gi soo delloo fa nga dëkk woor 2 fan te it yàlla wax soo demee ci suratu hajj gi nga xam ne la nga xam ne moom nga war a rendi di hëdd yu booba yow sa bopp da nga caa war a lekk lele ci gars yi nag ñii ne la da ngay rendi ñii ne la léegi da ngay rendi jéggi wala léegi da ngay jënd ab ticket te loolu bokkut ak li yàlla wax te pourtant moom la nit ñi di pratiquer mu nekk nag business bu mag a mag boo xam ne ay xar la ñuy dem di ko commander foofu ci Australie ñu koy dugal ci ay bateau di ko indi foofu maanaam doxal business bu mag a mag la ku gëstu ci loolu di nga gis ne business bu mag a mag la bëri na seen gars yi ñuy tuddee ñoom ay boromi xam-xam ba ci seen imam yooyu ku mel ne Sudais soo leen demee su ngeen ci gëstoo di nga gis ne business boobu sax moom moo ngi cay yëngu moom ca boppam loolu ay mbir la yoo xam ne ku ko gëstu di nga ko gisal sa bopp. am yeneen business aussi xam nga kii sax mu ngi dugg ci biir pratique yi mais soo demee sax ba ci yeneen business yi ci am mooy comme li ñuy wax armal di wax ne loolu ay jamono mu sax ci waxtaan ak benn nit mu ne comme nga xam ne maanaam tissu yooyu nga xam ne moom la ñuy armalee ma ne leen man li ma jaaxal yàlla dafa wax ci alquran yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid ndax yàlla su waxee ne maanaam yàlla su waxee ihram soo demee ci alquran maanaam dafa am loo xam ne yow soo nekkee ci aj da nga koy tere mu nekk loo xam ne lu leer la lu mat a bàyyi xel mais armal bi ci boppam ndax dafa am ay at ci ginnaaw ay 2018 2019 ma ci waxtaan ak benn nit mu ne ma loolu problème bu mat sëkk la mu ne ma soo demee ci aj gi mu ne ma yow da ngay rus sax ndax morceau yooyu nga xam ne moom la ñuy taraxlaayoo am na ñoo xam ne suñ tëddee di nelaw dañuy sàgganu da ngay gis seeni cër fekk dañ ciy wax ma ne ko loolu du njàngaleem yàlla parce que ma ne ko ñun bi ñuy jàngal ci fiqh dañu daan wax ne maa armal boobu day nekk loo xam ne nekk lu ñaw ma léegi ma ne ko loolu ñuy wax ne dafa war a nekk loo xam ne kenn ñawu ko ma ne ko ndax dafa am garab boo xam ne day boo xam ne tissu yooyu ca lay jógee ma ne ko ndax dafa am garab boo xam ne ca la tissu yooyu di jógee ma ne ko loolu amul te yàlla dafa wax ci alquran yaa bani aadama xuzu zinatakum hinda kulli masjid wax ne ay yéen doomu aadama yi na ngeen di jël seen da ngeen jël seeni rafet fa bépp su jootukaay maa neen kon kay nit ki sooy ma ne ko kaaba gi lan la kaaba gi kay su jootukaay la al masjidul haram su jootukaay la lan moo tax léegi suñ fay dem maanaam di taraxlaayoo ko def yu kenn xamul parce que loolu ab business moo nekk ci ginnaaw même surul dara parce que loo xam ne jaamu yàlla la woon dañ ko mujj soppi business dugal ci biir nag ay bokkaale comme li kii di wax lu mel ne xajaratul aswad ban trace la am ci alxuraan kenn mënu laa wan ne fii la ko yàlla wax amul ngay gis nit ñi dem di ko foo nag téere yi soo demee téere fiqh nga wax ay di ko foo nag nit ñi di ci def coono yu ne di diw seen nu mu tudd ni ñu koy waxee maanaam di riis seen kanam yi ci mur yaak yoo xam ne sa waay soo ko xoolee day mel ni maanaam nit ñi jaamu xërëm nga ñu newoon bu njëkk ba daf mel ni ci loolu lañ leen delloo si bokk na ci maanaam kii lu mu wax léegi lu mel ni sànni jamra loolu it waxoon nañ ko sànni jamra damay leen wax ne ñoom dañuy wax ne seytaane la ñuy sànni te may leen seytaane leen di sànni loo ndax lu yàlla jàngalewut ñaar rek a am joxoñub yàlla wala joxoñub seytaane lu yàlla jàngalewut ñu dugal ko ci loolu te comme ni ko kii waxee noonu la demee yàlla wax na fa iza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi min ash-shaytani ar-rajim léegi nag ñoom ñu ne léegi da ngay jël ay xeer di ko sànni maa ngi ci yor ay vidéo yu xoromu yoo xam ne ay pas di def ay kii pour sànni ñi yor lance-pierre pour sànni yooyu yëpp maa ngi yor image de imaginer leen yooyu yëpp ñu jël ko maanaam dugal ko ci diine yàlla joo xam ne dafa nekkoon duñu wax maa dugal ko ci diine yàlla maanaam jël ko créer ko ba pare tuddee ko diine yàlla ndax diine yàlla moom fa mu ne fa la ne diine yàlla fa mu ne fa la ne
te comme ñu wax aj tàmbalewul ci yonent bi loo xam ne ñoo ngi ko doon def depuis Ibrahim lañ doon aj te ku dem ci alxuraan ba alxuraan mat sànni jamra doo ko ca fekk. xeer wu ñuul woowu muy la pierre noire ñu koy xajatul aswad doo ko ca fekk, amul ci alxuraan. morceau yooyu ñuy jël di ko taraxlaayoo naan nii laag ay nit di ko kii guddi gi maanaam suñuy nelaw moomatuñ seen yaram, seeni cër di feeñ, seeni yaram di feeñ, loolu beneen problème la boo xam ne mu ngi fi. te yii yëpp nekkul ay mbir yu yàlla jàngale. damay wax ne yàlla li muy jàngale civilisation la, yàlla li muy jàngale ak nite la. même ba ci yàlla loolu nga xam ne xëdd yu boobu muy rend loolu nit ñi, même yàlla lam ca jàngale sax soo demee bàyyi ko xel yow da ngay yéemu waat ci yàlla suñ borom. nga xam ne même nit ki nga xam ne sax yow da ngaa dem aji te amoo moyen boo mën a defee xëdd yu booba, yàlla na la yow wooral 3 fan ci aj gi. da ngay gis ne même yàlla sax yow sa dignité da la koy préserver loo, doo fa nekk di dem di sonal nit ñi di sàkku wala nangam déedéet. yow sa dignité sax da la koy préserver loo ne la yow na nga woor 3 fan ci aj gi. ñeneen ñi mu ne leen yéen lekk leen ci lele ci, nga xam ne ñi am lañ am danañ ca lekk waaye danañ ca leyal ñi nga xam ne ñoom it amuñ. ña amut mooy leen yéen na ngeen woor 3 fan ci aj gi, su ngeen delloo fa ngeen dëkk ngeen woor 7 fan muy 10 fan. yii yëpp suñ borom jàngale ko nag mu nekk ay mbir yu leer loo xam ne lu yàlla jàngale la, nekk lu mën a nit mën a bàyyi xel, mën a settantal, xamal ko boppam mu leer naññ. waaye ay nit ñëw dugalal ñu ci mbir yi ay complications yoo xam ne te may xam ne maanaam nit ñi dañ ciy dox nii aveuglément te mënuñ am benn delluwaay ci loola. te nit ñi duñ si sax posé wu ay question lu ci bari, ndax man am na koo xam bi ma waxee ak moom ci affaire armal yi biñ ci waxee rek dana ma lii kay naka jekk yàlla lii moom naka jekk yàlla mënu koo jàngale. mu may expliquer xeetu sàgganu yi nga xam ne nit ñi dañ ko fay sàgganu ndax dañuy nelaw moomatuñ seen yaram. mu nekk lu jéggi dayoo loo xam ne wax dëgg yàlla maanaam kii nii mu def nii indi audio yi souvent soulever question yi gis naa lii lu am solo la. lu am solo la lu nit ñi war a xam ne nit ñi war a bàyyi xel. waaw ba ci juróom-ñaari yooyu muy wax ci safa ak marwa loolu ñuy wax ci tawaaf ak yu ci bari ñoom ñoo ko ci dugal, parce que yàlla li mu wax ci alquran rek wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. diine ci boppam dafa amul loo xam ne yu métti wala nangam. xoolal safa ak marwa nit ñi dañ ko jàppee farata, dañoo jàpp ne loo xam ne la maanaam munuñ koo ñàkk a def. te yàlla lu mu wax fala junaha alayhi an yatawafa bihima ci bi mu waxee ne inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. nga xam ne yow soo fa demee du aay ci yow yow nit ki yow mi gëm du aay ci yow nga wër ci ñoom ñaar, du aay. nga xam ne waxuñ la ne sax léegi na nga ko def ak lu mën a xew, du aay ci yow. nga xam ne ku gëm ki du aay ci moom mu def ko. waaye xoolal ni ko nit ñi di waxee day mel ni loo xam ne farata la lu nangam yooyu yëpp nag damay gis ne ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yu mat a xam la. nekk tamit leen lu ci ne lu mat a vérifier. xam naa dinaa leen dugal verset yi nga xam ne yëpp mooy wax ci wàllu aj pour ñi nga xam ne intéressé na leen ñu dem xoolali ko seen bopp ci alquran. moo tax daal lépp sant yàlla alhamdulillah. jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum, jërëjëf.